dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News li yéenekaay yi gën a yittewoo tey mooy proposition de loi bi Thierno Alassane Sall dugaloon ngir ñu abroger loi d'amnistie bi te nu gàntal ko Ousmane Sonko mi war a janoog syndicat yi tey ak Farba Ngom ma war a wuy ji pôle judiciaire financier loola tax Direct News ne un jeudi 2 face à face yéenekaay booba ne Ousmane Sonko tey jii lay janoog syndicat yi waaye Farba Ngom it tey la bisub dëggam ndax ci lay wuy ji juge d'instruction yu pôle judiciaire financier ya ko mayoon fukki fan ak juróom moom ak i avocat am ngir ñu xool boobaleb dossier Vox Populi ne jour décisif bi kay ngir Farba Ngom tey jii la yéenekaay bi ne tey Farba bu demee juge daanu ko létt mbaanu firi ko source a ne Farba mën naa wooree këram waaye itam mën naa dem kaso yéenekaay bi ne waaye juge bu ñu dégloo procureur mi topp Farba ci mbiram 125 milliards yi kaso lanu ko jëmee ndax mandat de dépôt la sàkkul Les Échos ne waaye Farba wéetul ci xeexam googa tey it ci kanamu parquet judiciaire financier du wéet ndax mobilisation bu rëy la ay mbokki boppam ak mbokki politique di waajal APR ak ñay safoo Farba yéenekaay bi ne fas nanu yéene dem ca kanamu parquet judiciaire financier googa toogaanu fa takk der yi yéenekaay bi ne nag yokk nanu leen tey foo natt dispositif sécuritaire bi yéenekaay bi ne weesu na ko l'évidence mel ni ku naan bés du tuut borom lay tollool yéenekaay bi ne un jeudi décisif bésub tey bi journal bi ne bésub Farba la ndax tey la ko pôle judiciaire financier di létt mbaamu firi ko l'observateur ne juge yooya pôlub 125 milliards bi nu tuumaal moom la nu war a jël tey journal bi ne Farba Ngom bu wuy jee tey ci alxamis ji ëllëg àjjuma Tahirou Sarr wuy ji journal booba it yeggee ñu matukaay yi nu jël ci wàllu kaaraange ci rëbbum téeméeri milliards ak ñaar fukk ak juróom yi nu njortu ne alalu réew mi la Farba ak ña ñu ko booleel tuumaal tëgg wëndeel ko waaye Farba mooma lii quotidien na ña koy jàppale doppe nanu ko yokk nanu ko doole won ko ne xeex bi doo ci wéet benn yoon boobaleb yéenekaay yégal ñu ne Thierno Alassane Sall mi doon xeex ngir ñu abroger loi d'amnistie bi jaare ko ci proposition de loi ba mu déposé ca assemblée nationale danu ko mujjee gàntal bureau assemblée nationale journal ba ne lépp la dàq ndax nee na proposition de loi booba Thierno Alassane Sall waxut it koppar ya koy lijjanti fan lañu koy jëlee te loola mooy li règlement bu assemblée nationale wax moom Thierno Alassane Sall nag la mu wax ca loola mooy déception la am waaye it nee na Pastef daa bëgg a sukkandiku ci coût financier ngir bañ a doxal yoon lii quotidien jàpp ci ne kon loi d'amnistie bi ñu ne woon danañu ko abroger Ousmane Sonko diggee woon ko loola yépp ay bluff la woon maanaam naxe mbaay Sud Quotidien ne lu mu ci mën a doon daal majorité ba ca assemblée nationale ñeet la wax maanaam daal lànk proposition de loi Thierno Alassane Sall boobu ba tëdd ca naaj ba l'info ne proposition de loi ba kay dañ ne ko daa irrecevable maanaam kenn mënu ko nangu lanu lay nag critique ne bari na waaye ñoom waa Pastef yeyuñu kenn ndax loola ñu wax ci proposition de loi Thierno Alassane Sall bi yéenekaay bi ne teguwut ci lu dëgër Thierno Alassane Sall na liy dëgg mooy bi lépp loi d'amnistie bu nu ko abrogé amul benn njeexital ci koppari réew mi ndax Sénégal am na budget boo xam ne ma ngay waajal yoon dox ci anam gu mucc ayib Vox Populi ne moo taxit loola jur na coow lu rëy Thierno Alassane Sall ak waa République des valeurs di tuumal Pastef ca boobale bi yéenekaay ne bëgguñoo doxal yoon maanaam justice ci boppam lañu bëggul mu tëddee njaaxanaay ca moomaleb mbir docteur Ismaïla Diallo premier vice-président assemblée nationale ne demeewut noonu article 82 wu constitution bi ak article 60 bu règlement intérieur bu assemblée nationale ñoo ni député bu def proposition de loi dangay waxit loi booba nga bëgg bu nu ko doxalee ana fu ñuy jëlee koppar ya te loola ñu ne Thierno Alassane Sall defu ko la mu def kay waa Pastef ñu ni mooy précipitation opportuniste et manipulatrice maanaam manipuler képp la Thierno Alassane Sall mooma ñu tuddee opposant de salon bëgg a def ci loi d'amnistie bi Le Quotidien ne Pastef kay la mu def mooy dribbler Thierno Alassane Sall yéenekaay bi Madiambal Diagne bi ne ndax ba nu gàntalee proposition de loi moom Thierno Alassane dañoo nangu bu député Amadou Ba bu Pastef journal bi ne kon ci abrogation partielle lañu jëm tribune naan ana lan la nguur gi ragal ci abrogation totale loi d'amnistie boobu maanaam dindi loi bi ba mu set ñépp ñi ñu tuddoon ci coow li fi amoon diggante 2021 ak 2029 wuy ji ci kanamu yoon syndicaliste yi ñoom dinañu wuy ji wooteb Ousmane Sonko premier ministre mi war a dajeek ñoom tey dajeekit patronat bi Le Témoin ne moomaleb ndaje nag épreuve redoutée la yéenekaay bi ne ndax mi ngi am ci jamonoy crise bi am ci liggéeykat yi journal bi ne BTP bi moom laal na suuf luy tolloog 4 junniy licenciement am na fa maanaam 4 junniy nit ñàkk nañu seen liggéey waaye ca yor bi Abbas Fall ministre du travail ma ngay gàttanu ndaje mooma war a dox tey diggante gouvernement bi syndicat yi ak patronat bi muy woo syndicat yi ci li mu tuddee sens de la responsabilité ak ñu xamit réew mi fan la toll ci wàllu koom ba mën a muñal nguur gi yu baree bari nguur gi ak syndicat yooyu nag point actu ne bari na ci ponk yu nu déggoo
ko wut yéene kaay bi ne tension am na ci mbiram pouvoir d'achat bi maanaam mën-mën gi askan wi am ci jënd lii jaay journal ba ne ñàkk déggoo gayit ma ngay gënde sax ci loi du travail ak droit travailleurs yi maanaam seen àq ak seen yelleef journal bi ne premier ministre Ousmane Sonko nag flexible na maanaam mën naa nangu yenn yi waaye am na yoo xam ne moom nee na daf caa inflexible maanaam du ca déngi mooy càkkutéef yi jéggi dayoo muy revendication déraisonnable yi journal bi ne mbaa jëmuñu ci jàppante boo xam ne mënuñu ca mucc diggante gouvernement beeg syndicat yi waaye ca Le Soleil Olivier Boucal ministre fonction publique ak réforme service public ma nga naan lañu bëgg mooy engagé acteurs yi ci trêve sociale maanaam yëngu-yëngal gi tege ci suuf ba réew mi génn ci guuta gi mu ne ma ngay xibaar ca Le Soleil mooma ne diggante 2022 ak 2025 état dépensé na 247,6 milliards maanaam ñaar téeméeri milliards ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ngir saafara ay càkkuteefu syndicat wu administration bi agent wu état bi nag mu ne ñu ngi toll ci 183,693 maanaam téeméeri junneeg juróom-ñett fukk ak ñett yu teg juróom benn téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñett masse salariale bi nag maanaam lanu leen di fay toll ci 1420 milliards maanaam junni milliards yu teg ñeenti téeméer ak ñaar fukk booba lépp xayma mooy bi nu def ci fanweeri fan ak benn weeru décembre atum 2024 mu ne nag li mënta ñàkk tey mooy waxtaan ba déggoo waaye it lépp tege ci kaw wegante diggante nguur gi ak syndicat yooyu ak média yi enquête ne ñooy pilier wu démocratie maanaam ci ñoom la démocratie sukkandiku te ñu nga leen di néewal doole yéene kaay bi ne bokk na ca la ñuy joxoñ ne moo ko sabab ñetti téeméeri millions yi gouvernement bi jox centrale syndicale yi ñu war ko séddoo loola jur na coow presse bi it journal bi ne ñi ngi ci guddi gu bët setagul ca critique jafe-jafey presse booba la Mamadou Ibra Kane bu SEDEPS si ñaawlu rawatina ak dogal bi ministre Aliou Sall jël ne bépp organe de presse bu ñu reconnaîtrewul maanaam ñu état nangu wut ne méngoo nanoog charte yi dañuy tëj mu ne loola criminalisation activité presse la te méngoowul ak li code de la presse ak constitution wu Sénégal maye opposition bi moom fas yéeneetu ñoo may dara gouvernement bi ndax li ñu jàppee ay dérive te ñu di ko def jamono ji laas ne moo taxit FDR ngay waaj manifestation 3XL maanaam ndaje mu rëy moo xam ne danañu ca xamal nguur gi ne lii mu nekkee du dëgg te itam kenn dootu ko nangu le peuple quotidien ne front pour la défense de la république kay mobilisation bu rëy la woote ngir janoog li mu tuddee dérive autoritaire du régime maanaam jaay doole gi nguuru Ousmane Sonko nekke Les Échos ne Sonko mooma sax lañu wax ne tey mooy nguur état personne état Sonko opposition bi ne ci loola lañu toll tey ndax lépp ci réew mi ci Ousmane Sonko lay daje loola sabab ñu bëgg amal ndaje mu rëy di mobilisation bu yaatu gannaaw koor gi l'observateur ne gannaaw Adama Fall mi ñu doon toppee diffusion de fausses nouvelles doon ko àtte démb te mujjee ko bàyyi Assane Diouf lañu teg loxo yéenekaay bi ne moom Assane Diouf nag kàddu yu ñagas yi mu yëkkati teg ci kaw Ousmane Sonko waral ñu jàpp ko démb ba mi ngi ci garde à vue journal booba dikk ci déglu gi nu ko doon déglu yégal ñuy ne tey jii ci alxamis ji daanu ko dégluwaat l'observateur noppite loola wax ci jafe-jafey hôtel King Fahd Palace muy coow li dox digganteem ak société MTA yéenekaay bi ne loolaa tax ay comptam fi mu ne dana ko saisir entrepreneur ba koy topp yi nee na bu mayiwul suufam sax dana ko jël mbaa yegg ci liquidation yéenekaay bi ne loola la ko waral mooy projet milliards yenu amoon ngir yeesalaat boobaleb hôtel fexe mu méngoog jamono waaye lanu jële ca boobaleb projet yeesal yéenekaay bi ne mooy boru ñetti téeméer ak fanweer ak juróom-ñeenti millions maanaam boobaleb projet yéenekaay bi ne saafara su mujjee jur jàngoro la ab douanier bu mujjee doon trafiquant de drogue libération lii la xëyee genn yéenekaay bi wax ci drogue bi ñu doon saisir ba nuppi sàccaat ko jox koy trafiquant ngir ñu jaayaat koy journal bi ne dig nag piégé na ba jàpp ab douanier loxo ci poos maanaam flagrant délit journal ba ne enquête baa nga door ba nu jotee xibaar ne Habib Samba agent douane ca Kaolack di gérer saisie yi maanaam li ñuy teg loxo moom moo koy yor dafa doon sàcc drogue ba nuy saisir joxaat ko ay trafiquant ngir ñu jaay ko yéenekaay bi ne waa juridique ñoo ko nax def ab commande Habib Samba taal auto douane dem ba Mbuur yóbbu fukki kilo yàmba ak juróom journal ba ne foofa lañu ko tegee loxo moom ak ka mu lëkkalooloon di def booba lépp ñaawteef ñun ñu taxaw foofa ñaanal leen kendal ak jàmm dig daje ëllëg inshallah. AGT News. nga ni sa karaw dafay wow di ruus wala nga bëgg tàggoo ak leel cosmétique bio by Carinature indil na la crème 100% bio ñu defari ko ak ay produits yu naturel façon karaw bu nekk mën na ko utiliser yow mi ci bëgg nag wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96 ak Carinature daal problème karaw jeex na ci mim réew. AGT News.